kuntum xayru ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar alquran jooju wàcc gu mu wàcc ci shahru ramadan weeru koor ci la tiitaroo ne weer yëpp na ngeen puus man maay seen sang alquran jooju ba mu wàccee ci laylatul xadr ci la laylatul xadr nekkee guddi yi kon yal nañu yàlla xiir ci ñuy jàng alquran te lu ko ëpp doole nag yàlla defu ko ci kaw suuf afdalu ma yutla wa ma yuqaalu wa xayru ma yunfau fi ilmaalu qiraati alquran inda naasi kazara wa aimati alxiyaas laysa yura alal ardi ka mislihi alfaana shahran min ahlihi yashfaana wala yuxaasabu wala yusaalu ahlu riwayati jamian xaalu kon nag yaa man yuridu alxurma min mawlaahu fal yaqra alqurana la yansaahu nee na li gën ci lu ñuy def suñu alal di li gën ci lu ñuy tudd mooy di jàng alquran ak di ko jox ñi koy jàng doole alquran balaa nga koo xam yowmal xiyaam bu ñëpp toogee ka doon jàng alquran mën na ramm ba 70 000 personnes yoo xam ne yàlla dafa ne woon dañuy dugg safara ci barke alquran mu dugal leen àjjana alquran mooy kan mu ne ki koy jàng bu deewee wala yu xaasabu wala yu saalu kenn du ko isaab jàngkatu alquran kenn du ko laaj dee na mooy dugg na alquran kon yàlla nañu yàlla xiir ci jàng alquran ci la waxee nag ne waaye yaa man yuridul qurba min mawlaahu fal yaqra il qur'ana la yansaahu yow mi bëgg a dugg àjjana te doo sonn kon nag dekkal di jàng alquran yow mi bëgg a egg ci sa borom nee na yoon wi ci gën a gaaw del jàng alquran ndax alquran ci boppam iqra tarxa jàng nga mooy yëg nga ci nga yëg ko ak nga ñàkk koo yëg alquran googu nag bokk na ci lu ñu yàlla rusee ci dend bii xaadim ñaar tax nañ yàlla ne na bu mooy gi bëree du ma alak samay jaam nee na bu mooy gi bëree ma gis mbote bi ni muy dawee ci yaayam xar di namp ma gis tef bu ndaw bi ni muy dawee ci yaayam bëy di namp ma gis sellu bu ndaw bi ni muy dawee ci yaayam nag di namp ma gis mol bu ndaw bi ni muy dawee ci yaayam fas di namp nee na jamono jooj dama naan ay nit tooñ ma taxul ma leen alak yéen ñëpp ma daal di yërëm jur gi waaye li tax ma ne la alxuraan bokk na ci li ñuy sauvé yàlla nee na bu ma meree ba sama mer fuuf ma tourné gis ñoom àlla ñang ni ñuy ijjilee xale yi naan leen bii ismillahi ci marax ma ne kon seeni baay ak seeni maam tooñ ma warul tax ma alag leen kon nag an taalimal kitaaballahi as-sigaar mu ne yut fi xadaballahi ndekete ni ñuy jàngalee suñuy doom ñuy jàng di ijj loolu ndekete mooy fer merum yàlla te nag alxuraan nim ñuy ràmmee ci àdduna alla foofu lay daanelee ñett yi ku xam njëriñam guddi na te damay gàmmu ji ñett yi may wax ku xamoon njëriñam di nga sonn ci alxuraan bi ci njëkk mooy ayatul kursi yu moom mooy état majoru alxuraan yëg nga ne chaque suba aaya yi nekk ci kamil bi yëpp dañuy dëtmal ayatul kursi yu mu leen di jox ay ordre ku dëkk nag di julli di ko jàng yàlla nee na lillazina ahsanul husna wa ziyadatun boo koy firi da ngay dem ba ci digg ba ne alxusna du rafetal de dugg àjjana lillazina ahsanu ñeel nañu rafetaloon seen digganteeg seen morom rafetal seen digganteeg seen morom wa ziyaadatun du ndollente de ak jàkkaarloog sama jëmm man yàlla loolu nag Ousmane moo dàq ci li yàlla bind yàlla nee na bu ma defee réception bu mag ba ca àjjana damay dindi 124 000 kiraay bi bu keroogee ngeen di gis lu bët mësut a xool bu keroogee ngeen di dégg lu nopp mësut a xool dégg bu keroogee la xol di yëg lu xol mësut a yëg kon yàlla ñu yàlla xiir ci ayatul kursi xul wallahu ahad di ñeenti aaya di ixlaas yàlla nee na ku dëkk di ko jàng mu ne am na ñeenti déeg yu nekk ca kaw sara ci bi nga ne xul wallahu ahad yàlla maa ngi nangu sa kenneel anhaarun min ma in xayri lam yataxayyar taamuhu mu ne nga dëkk ci di ko jàng mu ne lii di déegu ndox boo xam ne dafa nekk lu nëtax te amul lu ciy jaxasoo man yàlla danaa la ca naanal nga ne ko allahu samad yow yàlla rek la ñuy jublu di la tawat ak di la diis suñuy soxla te soxlaaloo kenn dara mu ne bu yawmal qiyaamee sowu mbaanik boo xam ne foroxul danaa la ca naanal nga ne ko lam yelit walam yuulat sa carte d'identité amul père amul mère kenn juru la te juróo kenn yaay képp rek dong mu ne bu keroogee bu yawmal xiyaamee danaa la naanal ci déggu sàngara goo xam ne ute nag sàngaras àdduna da ngay naan di mandi di tërëf ak di toroxal sa jëmm sàngaras yàlla da ngay naan di mandi di bég ak di ko gën a ragal ñu ne ndax ca la yem mu ne déedéet walam yakun lahu kufuwan ahad
yàlla daal nangul naa la ak sag cappaacooli nang ma ko nangulee tax na bu yowmal xiyaamee danaa la nandal ci déegu lem goo xam ne dañ koo segg yàlla nañ ci yàlla xiir bu ayatul kursi yu jàllee lixlaas jàll mu ne nag na nga jàll sonn ci suratu yaasin yaasin li ma xuri a wa zamzam li ma shuriba nee na ku am saafara naanal zamzam lu mu fa fekk ci jàngoro da koy daal di tawat ku am soxla jàngal yaasin moo gën ci ñiy dund moo gën ci ñiy dee xaadim nga tàmbali bismillahi rahmaani rahim ba fi yaasin jeexee muy 83 aya boo ci jëlee bismillahi rahim daal di ko ciy sof day nekk 84 aya yàlla nee na ku ko dëkk di jàng dama koy xaaj ñeenti xaaj ñaar fukki yiw ak benn yu njëkk yi man yàlla danaa la teral ci àdduna ba balaa ngaa dee ñëpp dinañ la naw ñaar fukki yiw ak benn ya ca des nee na man yàlla booy dee danaa oyofal saw sukuraat ñaar fukki yool yi ci des ak benn nee na man yàlla danaa def mbugalum bàmmeel doo ko gis ñaar fukki yool ya ca des ak benn moo lay puus di la niital nga ne dem ba dugg ci àjjana kon yàlla nañu yàlla xiir ci àjjana qul huwa lillazina amanu hudan wa shifaun suñu code de conduite alquran la suñu jàngoro alquran a koy faj kon yàlla nañu yàlla xiir ci alquran temps bi moo ko mayewul kon foofu la ñuy taxaw